Lamine saa duutu fay na leer ak Serigne Touba jëfal leeri Moustapha kenn ku nekk na nga ànd suuf te déglu gi dinaa def dal bu baax kii nu amul lu dul moom mu nekk fi Cheikh Mouhamadoul Moustapha bu nu amee tawféex yu toll nii mu ñëw toog nii di nu xool ba diggante ma ne bii dana war a sant yàlla bu baax di amul dal te dégloo kàddu yi bàyyi ko ci moom ñu jot di leen ko. alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki taalibe yi noonu leen di nuyu di ndigalal sunu sëriñ bii toog di sëriñ Ahmadul Muxtaar mi fi nekkal Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen i tur ak seen i sant mi ngi yëkkati ay kàddoom wax ni Cheikh Moustapha Mbacké Taïf wala Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed sëriñ bi nee na yéen ñi nga xam ne yéen la yebal li muy wax ak yéen ngeen déglu ko bu baax bu jiitalee sant boromam di sant Xaadimu Rasuul mi ngi sant bu baax sëriñ Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal sëriñ Touba nee na mooy léppam nee na lépp lu muy def mbaa mu di ko wax ci ndigalam la koy defee ci ndigalam la koy waxee moo tax mu ni ma nag man mii naa jël kàddoom leeral leen li nga xam ni moom la bëgg a wax ak yéen sëriñ bi nee na lu mu sant yàlla sant sëriñ Touba mu ngi sant Cheikh Moustapha bu baax moom mi nga xam ne lépp mooma ndax bu lii amul woon kon day dana doy waat bu sëriñ Touba ji bisi doon Touba kon day dana doy waat te njàmbaaru Cheikh Moustapha pas-pasam ak topp ndigalal kilifaam mu jëfe ko moo tax mu indil nu sëriñ Touba fii ci Touba yàlla loolu defal tawfeex nag ren 1927 tam xarit nga benn panu ajjuma la woon guddi gii nu toog tey nii ci la ñu indi sëriñ Touba fii ci Touba jële ko jaaree ba seeti àllarba guddi ga dafa ñëwaat ren na mu amee woon ci booba dafa dellu si waat xam ne noonee kon loolu sant war na ci bu baax tawfeex la ci ñun sëriñ bi wax ni bu sante Cheikh Moustapha mi ngi sant njabootam gii mu ko booleel moom mii toog nekk ci buntu ko sëriñ Modou Moustapha gi di ko xoolal njabootam gi nee na njaboot boobu ñëpp mi ngi maas di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal lu tax ñoom ñëpp dañ koo déggal nangul ko ni ci gannaawam kon loolu jaar na ci moom mu wàññee ko déwén ak cant ak ngërëm ak i ñaan su ñu noppee nee na mi ngi ñëw ci nag Cheikh Moustapha mii nga xam ni wajuram bu baax bu tedd wa moo sosoon lii lu taxoon nga di ko sos mooy bëgg lu baax rek sëñ Mbacké mu amee bi nga xam ne ni sëñ Aliou làqu na sëñ Xaadim nekk bitim réew moom day moo jël xalaatu boppam ni sëñ Cheikh Mbacké Madina sëñ Xaadim kat xam nañu ni bitim réew la nekkoon kon bu ñëwee toogal toogaayu sëñ Modou Moustapha nun nañ ko amee li nga xam ni lépp mooy wat ci màggal sëñ Mbacké xalaat loolu moo ko jëkk a sos moo ko jëkk a def daal di wax ni bu ñu nee suba la li ci war dinaa ko def bisu màggal gi li ci war dinaa ko def buñ màggalee ba ci suba ga li ci war dinaa ko def ni sëriñ Cheikh Mbacké Madina lépp lu jëm ci ndox ak lu ñuy jëriñoo na nga fexe ba mu ànd ak ñoom yi may def ñu yóbbul ko sëriñ bi noonu lay amee bu bisu tey bi kon sëñ Ahmadou Mokhtar mi nee na loola mu ciy sant bu baax
jëmm ji nga xam ne sëñ Mbàkke ko fi bàyyi te fa ko sëñ Mbàkke bàyyi woon yokk na ko yaatal ko gën koo baaxal gën koo rafetal kon nee na mi ngi sant sëñ Cheikh moom Moustapha Mbàkke Mohamed waaye yëmul ci sant ko nag yéen ñii ànd ak moom ni ci gannaawam di liggéey ci wetam nee na yéen ñëpp mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal rawatina nag mbooloo mi nga xam ni ñooy indi toujours liggéey bi ci kanamu sëriñ bi ñooñu ki leen jiite mooy sëñ Bara Lo sëriñ Mbaye Seck sëriñ Isaaka Sarr sëriñ Mouhamadou Ba sëriñ Cheikh Kane Taïf sëriñ Muxtaar Ndiaye mii di wax ak yéen ak sëriñ Soxna Gaal Ndiaye ak Soxna wàllu Taïf ak Soxna Ndey Njaay ñooñu nag nee na yéen ñi nga xam ne yéen a sëñ bi yebal ngeen di indi liggéey bii kenn ku nekk boo delloo na nga wax sëriñ bi ne ko sëñ Amadou Moussa nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal lu tax li ëpp solo ci màggal bi mooy lii ngeen def sëriñ bi dafa waxoon ni ñaari yëf dinaa leen ko leeral ñaari yëf yi lan la li gën a baax ci àddina ak li gën a bon ci àddina ñaar rek la ñu ne ko Mbàkke lu gën a baax ci àddina mu ni joxe ñam ñu ne ko lu gën a bon ci àddina mu ni weddi borom jamono dara jaru weddi borom jamono sëñ Tuubaa nee na weddi borom jamono gën a bon ci àddina joxe ñam a gën ci àddina kon defe naa ni ak mu ne li nga xam ne moom la Cheikh Moustapha def di ko indi sëñ bi ren jii indi na juróom-ñett fukki bool yoo xam ne tufe la indi na fukki bool yoo xam ne cere la indi na juróomi bool yoo xam ne ñeex la ñu ne ma na ko leeral loolu sëñ bi ko ndax mu ñaanal nag sëñ bi bu baax ñaanal mbooloo mii ko indi yàlla taxawu leen sutural leen ba lépp lu ñu bëggati mën koo def ci yow dina ko ci yow loolu la sëñ bi jëloon jëmee ko ci sëñ Moustapha ak njabootam gi ak njabootu sëñ Mourou Moustapha gépp waaye nun doon koy nag noo ngi sant jëmm yi toog di sëriñ Ahmadou Mokhtar mi fi ne sëñ Mourou Moustapha nit ku baax a ngi nii nit ku pastefoo ngi nii nit ku mën a jariñ nit a ngi nii nit ku ëmb njabootam gépp ci woyof ak yëpp ak yitte jox ko njabootam gépp ba ku bëgg a as ci moom loo ko xam mu déglu la loolu yi kilifa bu la ko ameel war koo sant yàlla foo la turam ci àddina ña ngi koy tudd ñoo la koy taggal ba yow mi ab taalu bi sax fa ñooñu di àgg yow mënu faa kon sëñ bi sagal nganu jëmmal nganu suturaal nganu yal na la yàlla sagal suturaal amiin yaa rabbal amiin yaa amiin yaa rabbal yéen liggéey Cheikh Moustapha yal na ko mën amiin te yal na ko def amiin nun daal noo ngi ameelu kenn laxasaa yi waat nag nekk sa gannaaw loo sa daal ñu def ko loolu rek ñun ñëpp la bàyyi ko kon bu ngeen delloo wax léegi sëñ Moustapha ni ko sëñ Ahmadou nee na sant na ko gërëm na ko ñaanal na ko li mu def gis na ko xam na ko ak bëggam moo ko xam yal na ko yàlla defal yéen ñii di ko liggéey leen bëgg yéen ko xam yal na ko yàlla defal jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf yàlla leen seen loxo fay doon di wax amin man fas ñaan gi sëñ bi yàgg fi lool Ahmadou Mokhtar yàlla na fi yàgg Cheikh Ahmadou Mokhtar yàlla na fi yàgg ko jëf fas yàlla na fi yàgg fay doon wax amin amiin amin amiin Mbacke siyaar nañ la yàlla nga fi yàgg ba insa